be fonni ko men ma ko ma ci malami awo be ni ko men ayna be ni ko men wo be ni ko men nama ko ma ci malami bi ma Senegal fo yi ko men nama ko ma ci malami wonno be ni be ko leri ma ko ma ci malami wonno ko ni ko lela wal jeli kuma ma ko ma ci mbo ko de ko ñaari do ko fonni ma ko ma ci malami ñu ganna assalamu alaykum be ñam lami meñu ganna way salamu alaykum meñam ganlami ma uzubillahi mina seytan rajim cakal yittude Allah en laado mum judde annabi no feewi yettude ceerno Cheikh Bachir Tall afa ba mum tokhar mamum cagal Allah en laado koy makko min jaakori koy kadi koy makko kadi min gondi wonon kanko hokki min doole kanko hokki min kadi ciusal kanko hokki min kadi baawal kanko walli min kay kanko teddil min kanko kadi holli min lawol wadde on caminama kala har purat mbaɗa wi gonde e gonɗiɗa yo jame kisal en den kala wona ma mo ari hay jesmon ndecci ko pelede wi won assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu man ñaago non no dokkatan cœur e oɗo banggue saabu haɓa gadda tan koye ɗe ɗo moƴƴani am moƴƴani voilà e kodi kadi ko jirmi haade ko tiidimi wonon ko dilli fof ko dillinum ko ɓuuri doole to min noon somi ummima tan gannon mbarodi ummima so noon so mbarodi no ugara e ladde e mere so mbarodi hani uga tan koko uganto ɗum ko taw koko tiiɗi ɗum kadi ko umminto ɗum ko kadi wona kecce oɗon gandi on ɓayriɗe hame réseau sociaux ji kono somi ummima tan ko umminimi wadde onon hapulareɓe kala mbawɗon wonde pulo fulɓe fulaɓe lamɗam kala mbawɗon wonde mbaɗa ñaggon dokkon kam cœur oɗo banggue yo ummo dow ko jiɗmi ha dow mi ha ɗum dans 2 minutes mi para hen on camminamon juurama leñolam mi samino mi juurimo on wimam kala leñol daringol onon leñol fulɓe hay goto wawa yaade ketton caggal ko ɗon keddi yeeso kadi jiitoɗo imam walla éliman walla waliw walla neɗɗo Allah sa ari leñol fulɓe tawa ɗumen hen minen noon tampiri minen ko yidde tampiri minen ko leñol amen tampiri minen kadi ko momin jiiɗi o wonno momin jiiɗi o joni foti yiɗede momin jiiɗi o haade min jii komin jiiɗiri ɗum momin jiiɗi o haade min gandi haade komin jiiɗiri ɗum ɗum waɗi min rewde mum wadde noon bandiraɓe fulɓe fulaɓe lamɗam yontaɓe ɓe jontandaka hay goto e saaha mum ñaaji moon yo mbaɗɗo keuruji maa leen nuyu sama gars yi di leen ziyaate di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen gannaaw bu ñu sante yàlla ndëkk jublu ci sang-sangay di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñuy waajur waaye ñu ngi sant Thierno Cheikh Bachir Tall afa bamum toxara maamam mooy ki nga naan mooy taawu baayam te tamit di turandoowu maamam di Umar Foutiyou Tall nee naa ko taal bi yàlla taal nga nee naa la taal yàlla nanga fi yàgg loolu te wér Thierno Cheikh Bachir Tall yaa ñu dooleel yaa ñu kattanal yaa ñu wan yoon yaa ñu gindi te yaa ne suñu ginnaaw ne suñu wet yàlla na sa jàmm yàgg Tall nee naa la yow sëtu wàlliw nga doomu wàlliw nga it te doon sa baay ko gën te doon nga sa baay doon nga sa baay kon boog Thierno Cheikh Bachir Tall doxalal foo jaar yoon la fooy waaj a jaar yoon la sama gars yi ma leen di ñaan ngeen may ma ay kër ci wet bi nii duma fi yàgg duma fi yàq xam ngeen ma man comme d'habitude bu gaynde ga jógee rek ñëpp xam nañ ne gaynde jóg waaye may nuyu nag mouvement présidentiel yëpp nag fu ngeen toogee ak nu ngeen mën a toogee yëpp jàmm ci yéen fu ngeen waaye mën a nekk ak nu ngeen nekkee fan yi temps yëpp gisulee ma damaa amoon dañ dëkk sama nijaay gaañu woon démbal maa ngi door a jóge Fuuta laa demoon moo tax coow li la muy bari yëpp déggu leen ma nee naa ne ku woddoo làmmiñ bu noppee raf la faaw ma génn te li may génn nag bu ma waxee tey rek moom dëkk bi sàllal ñu ko te bés bu ma waxee nag bu ma sàllal ñu ko pis du ma woddu waa Pastef tooge leen wet waa APR Benno Bokk Yaakaar mouvement présidentiel yéen laa soxla kër yi na jolli nii laa ko bëggee na kër yi jolli lu mu jolli lu ne doyul ndax nag sama live du fi yàgg duma fi yàq te nag su ma waxee duma ci dellu maay birima ma ca benn mbaat ba te lu ma wax bu ne téere la damay jël nag témoin sénégalais yëpp monde entier yëpp may lancer appel le président de la République du Sénégal non je lance appel mon ami mon frère je lance appel le ministre de l'Intérieur je lance appel à Antoine Philippe Diome da jël ay responsabilité ma Gaynde Xombal jot na nga jël say responsabilité amee yàgg nga jël say responsabilité nag waaye bi da cee raw gis nga nag mag bu gummee ba gimmi xam na lu ba di jariñ laisser aller bi bari na xusmaa ñàpp gi bari na def la bu sama la boot na ci Sénégal bi bari na te yéen ñëpp nag ngeen koy seetaan c'est pas normal li ngeen di seetaan lenn la bugg leen a sonal seen askan bugg leen a yàq seen askan bugg leen a toroxal seen askan waaye ku bëgg a toroxal Sénégal na ngeen war a jóg nag ne moom face lan la li problème bi c'est quoi le problème loolu di naka si Ousmane Sonko lan la leen yoreel fan la leen téye promotion ngi def ak Ousmane Sonko
promotion 100% gratuitement Ousmane Sonko du mu mel tey ñun ñoo ko def nga ñoo ko defal promotion Ousmane Sonko taxawoon na fii tenir tête son excellence monsieur le président Macky Sall salla ngara lam toor burgero ca dama ñu gën a sa Mariam Mor Baro fan la na nga kuree condi mooy bir mooma ca benn mbar ba bu jëf ji bëree mooma waaye bu wax ji néew it mooma boolewul dara ci wax di émerger rek di dem xale bu ndaw bu génnagul ci xottu nen teye ko di ko tenir tête ngeen di gis ay légende Pastef yu tekkiwul dara ñoom ñoo xit faalak ñoom ay dëmbooj maire yu perte pepet yooyu ñoom ajaratu Mimi Touré góor yu rate yooyu nga gis ñoom nu mu tëdd xale Ababacar Sall sàcc xaraamata njaay yooyu yu tekkiwul dara bu ñu toogee di wax naan président Ousmane Sonko suñu wax naan Macky Sall yëpp leen ba comme c'est pas possible ngeen toog rek di encaissé dafa doy na ngeen jël seen responsabilité Antoine Philippe Diome ministre de l'intérieur yow laay waxal jëlee seen responsabilité jot na nga jël seen responsabilité boo ko mun leen nga wax ñu ko ñu jël suñu responsabilité ndax nag la woon dafa woon ni 17 mois yi fii lay yem 17 mois yi fii lay yem bu fekkee nag nee nañ doon sa baay ko gën ant yow mi nga xamante ne yaay Ousmane Sonko doon nga sa baay la mu def ci kaw Georges fa fere sa Ziguinchor moom nga bëgg a déclarer fii ci ñun tu te trompes lourdement sur tous les plans nawoon nga fi nañ jóg déloger du président Macky Sall ñëpp a soofantal wax ji tey nga amaat fit ak sañ-sañ ne yow dangaa fëgg sa dënn sa càkk yëngu nga naan dangay ballu ndax jéeg nga ji koy jéeg nga yor ndax jigéen nga dañ lay juutal moo tax sapp jéeg nga mën di ko jokkoo maa jër jokkoo leen am njaay joxal jóob loolu nga mëne yow nga xalaat ne ñun dina jox suñu réew mu sell mii nga xalaat ne ñun suñu réew mi li fi mag ñu baax ñu def yow mi nga xamante ne yow yaay Ousmane Sonko ñun ñii doye dinañ wala doon ay mankan kunkan wala woy gi ba jël suñu réew mu baax mii suñu réew mu tedd mi da ko teg say loxo yow Ousmane Sonko yow jeeg bu pertal bi yow mi nga xam ne jéegoo jéeg yaa mën dangay sol tubay doo nga waaye sax nga gën a jekk ndax ci koy jeeg nga yor ndax jeeg nga dangay juutu guddee bëccëg suba ngoon yow nga ne yaay tenir tête son excellence monsieur le président Macky Sall yow nga ne kooku final bi fii Ndakaaru Njaay jël jëb da fukki penc ak ñaari nga ne na ngeen ñëw ngeen dem delloo ci Sall ngaa lam toora burgere mais doomu kuma ci moomee ki nga xamante ne sa nday ba mu tëddee Xadi Ngom biddanti ndayam daa yow ca fajar liggéeyal ko ba mu am li mu am tey wala yow kooku ngay delloosi Ousmane Sonko kooku danga ko fay tegoon ba koy delloosi kooku ba mu doon président yaa nga fee nga xamante ne moom mooy impôt et domaine toog ca sees ba nga xamante ne ma fa toogee 15 ans ba tey puusoo paasoo randoo baaroo dooroo fay woo atoo yéegoo wàccoo kooku ngay dóoranteel yow dënn Ousmane Sonko boo demee bay dóor dënn mbaa di fëgg sa dënn mbaa di jàkkaarloog nit na nga jàkkaarloog kuy sa morom baa muy sa maas Sall ngaa du sa morom du sa maas du sa mampandoor du sa moromu bàyyi sax ndëkk waaw day ñaaw de ko bëgg te dégg lu la métti rek génn sama life woowu ma kenn day ñaaw dangaa bëgg mu ñaaw dana ñaaw ba mu ñaaw ñoo ngi ci Ndakaaru Njaay jëjëf fukki penc ak ñaari ma mel gii poos ñu paas nga nañu baaruñu ñi ngeen di xokkatal di leen di tëbal ñun njaay man njaay bokk man bokkuma ca na këri jolli côté bi na këri jóg Ousmane Sonko ñàkk xam sa bopp sa papa la mu defoon ci ces journée bee ca Ziguinchor moom nga bëgg a dekkal dangay duul nga sa tubaay ba mu fees te doo gis ku la laab mbaa ku la ko fóotal yow réewande gi nga nekke xamadi gi nga nekke ak ñàkk xam sa bopp bi nga nekke ba salaamaaleykum maaleykum salaam mbirum lacc nga ne dangay terminer président Macky Sall ñun gune yi njaw ñu toog waxaat na sa démb yow xanaa tey ngay tiitaroo Ziguinchor yow xanaa tey ngay daw di làqatu Ziguinchor yow kañ nga xam Ziguinchor kañ la Ziguinchor xam foo juddoo du Cees ji benn jëkk ñaari gaar foo màggee du Cees ji ak xombal sa baay ma su laa reconnaître ndax sa day ku oyofoon sa moo gënoon oyof sar bu ma kenn téyee nag tey ndax damay wax ba xotte ko kuy oyof sar sa nday Xadi Ngom moo gënoon oyof sar yow boo xasee jigéen rek wàcc yow koo xas waru koo saf ndax boo xasee jigéen wàcc ndax yow jigéen yow lu bon rek nga xam ci moom jigéen wax ci bon rek nga xam ci moom sa nday jëf ju bon jamu doon jëf moo ñëwaat sa si yow sa baay kañ la la reconnaître Ousmane Sonko génne sa kayit juddu maa nga génne li nga xam ne ma sa carte d'identité
nationale sa turu baay kenn du ko gis fenn sa ndey mooy sa ndey di sa baay yow Ousmane Sonko yow nga ne yaa jógee di fëgg sa dënn di jàkkaar Macky Sall dañ koy dénoncé ji fekk jógi fi naa ca Dakar yaa mën a duul yow boo amoon fit am sañ-sañ yoroo ji koy jigéen man jigéen ñi sax am nañu fit ndax maa ngi ni jàkkaar ak yow boo amoon fit dëgg yoroo ji koy góor jigéen ndax góor jigéen bu bon nga yow bala Adji Raby Sarr woowee ni nga ko wuyu Ousmane Sonko xanaa yow yaa ne preuve yi nekk ca juge Maham Diallo yaa ko fa yóbbu xanaa yow yaa ne audio yaa ko fa yóbbu xanaa yaa ne vidéo yaa ko fa yóbbu xanaa yaa ne photo yaa ko fa yóbbu xanaa yow yaa am 30 avocat looy daw looy tiit looy fëtti looy dañax danga du ñoo jàkkaarloo Adji Raby Sarr xale bu 20 ans tenir la tête torox xale ci kanamu adduna yëpp ba nga torox tottu yaa gën a torox firaawoon bu na ne salaamaaleykum maaleykum salaam nga ne complot yow Ousmane Sonko xam nga ne président Macky Sall nga lam toor Bulgarie bu loo jógoon di complot 30 secondes sa doo ko def waxuma di def 2 ans ci lu la neex dañ laa defal nag li nga xam te ne mos ñu ko fee defal kenn violé ñu watal la say cokk di la sotti diw di la ngay maraate ñoo lay mar ba nga yëg sa neex kenn yëgu ko nga ne nañ laa complot Ousmane Sonko booy mere sa bopp mere sa ñaar yi mere sa tubay mere sa bii ndax ñoo la lor ñaar yee la lor sa bii ak sa bii ñoo la lor yow Ousmane Sonko loo ñàkk sa adduna rek bii ak bii la lor yor ñaari jéeg te benn doyu la ci ngay raasat ay xale yu ndaw ba ci wakaam gii mosoon naa ko wax Adji Sarr ba ci wakaam gii si assemblée bii ka fi yoroon studio fa nga doon ñëw yow Ousmane Sonko kuy wër lu bon rek bu la seere luy lekk ko lu bon bu la seere na ngaan ndax luy yées yaa nga gën a yées yow respecté woo kenn si sa aduna respecté woo sa ndey respecté woo kenn yow sa bopp sa respecté woo ko ña ngay àndal boo wax dañ naan la ñun Ousmane Sonko dañoo jaaxal day jékki-jékki rek wax lu ko neex lay wax balaa ñun ñoo xam dara foog fekk c'est trop tard donte nag mënuñu koo bàyyi li ñu mën mooy défendre ko Ousmane Sonko ana say nitu démb ana ña àndoon ak yow ana ña nekkoon ca Yewwi Askan Wi ana Barthélémy Dias ma nga doon àndal tey yaay defante ak moom jokko maa jokko leen defante ak moom lu bon yow loo xamal nit wax ko yow xamoo secret yow lantinoo nga doo tëye diw yow duula lok nga dangaa duula ba say nga am dem deseetoo dara yow Ousmane Sonko yow li nga nekk ni ñeneen ci bàyyi gis nga yéen kër ya ngeen di sànni ay cocktail molotov wala nit ñi nga xamante ne ngeen di dem di leen dogal di leen dóor man Njaay bokkuma caa damay dóor dana nag ndax jeeg laay waxal waxuma góor ki may waxal jeeg laa yow am nga say argument sañ nga ñeme nga ñëwal jàkkaaroog Adji Raby Sarr bu sell mi bu ne 20 ans tenir la tête yow kooku ngay taxaw na naan ay golo gu AVC xoolal Xadi Ngom jëlal Xadi Ngom rek bu golo tëbee Xadi Ngom tes bu golo ba tëb ba ko jàppal Xadi Ngom ndax mooy golo gu mag ga loo wër ci golo rek di ko gis ci Xadi Ngom daa mel ni golo bu ñu defar teg xam naa ne golo la woon danga koo defaraat chirurgie defaraat ko ba mu baax pour mu mën a nekkaat nit yow luy wër golo rek bu la gisee jàpp ndax sa ndey rek doy na la référence yow waroo xas kenn Xadi Ngom bu golo tëbee Xadi Ngom tëb bawal golo gi jàpp Xadi Ngom ndax chirurgie moo ko defaat ni waaye golo la woon yaa ko defaraat ndax dërëm ji as tuut ak pepe bi nga xam te dañ la koy cotiser di la jox ci nga defaraatee sa ndey peinture ko taxul mu dem boo ko dugaloon make-up sax du tax make-up ba jàpp ndax golo gu golo la booy wër golo gu ras golo googu nga wax juumoo de ndax dangaa xool sa ndey xam na ne golo la golo googu nag mooy sa ndey Xadi Ngom AVC la Sonko jombul kenn feebar la rek bu yàlla wàccee ñuy ñaanal ñi AVC ñëpp yàlla may leen jàmm bañ jóg ak jàmm ak salaam ba delluwaat seen i njaboot sama nijaay bii dee barki dem AVC ko rey duñ ko tiitaroo duñ ko ndamoo ndax sunu boromam moom jàngoroom fu ko neex la koy wàccee ci jàmm fii nga toogoon xas fi ma jambal jaañ yow lii nga xam yow samp jeeg nga xam yow jokko maa jokko leen nga xam yow am njaay joxal jom nga xam ndax yow jeeg nga góor jigéenu xaraamata njaay bi xam naa ne góor ñi dañ laa gëj a tëddee moo tax fi nga nekk nga perte réseau ndax Njaga Sekk demul jigéen soor amoo kenn koo mën a tëddee foofu
moo tax nga pertriser ba xamoo looy def waaye Ousmane Sonko ba xam nga ne loo départ lu ne dinañ ko arrivé mbaa xam nga ne loo bax lu ne dinañ ko ñeer mbaa xamul ne loo sombi lu ne dinañ ko suukal ba def ci meew na gloria te duñ ko naan Ousmane Sonko gis sa réewante gi sa xamadi gi ak sa ñàkk xam bopp ñëpp xamoon nañ ne samay wax dama koo wodd waaye bu ma kenn waxati woddal say wax dama wodd samay wax ndax kii ki ñu jàkkaar loolu boo woddee say wax mooy dégg ndax lii la xam mbaam la mbaam sëf mooy moom golo mooy moom dooma raam mooy moom doomu kutumba sàll la doom bu tekkiwul dara nga yow sa baay moo yàq sperme sa sperme bu baay moo tekkiwul dara moo doonul dara ndax gis nga sa jaaru nday yii genre sperme yii rek lañ mën a andi sperme raté mooy yii sa nday moom sperme raté la concevoir Ousmane Sonko maa la gën a réew aller retour faalawu ma leen tiitu ma leen ragalu ma leen loolu bax ma ngeen ko loolu départ ma arif ko maa ngi ci Ndakaar njaay jëj fukki penc ak ñaari dawuma daayuma yow gi sa sperme bee ñu congelé fee di la xaar sa sperme bàyyi moo ko gën a bon ndax sa ndey xaddi nga sperme yu mel nii rek la mën a jël ndax moo tax mu jur lu mel nii sperme bu bon doomu ku bon nit ku bon ki nga doon nit ku yées ki nga doon nit ku tekkiwul dara say jabar moom xam naa ne moom am nañu naqaru xol mënuñoo dem bàyyi la waaye fi ñu nekk ni dee leen gën a yomb ko dund yow Ousmane Sonko bàyyi nga say doom mooy gudul fay kan mooy seen bàyyi mooy Ousmane Sweet Beauté ka bàyyi ba couvre-feu dem dafa war a jaay xale yu ndaw di leen tëdde ba ñu jiñ ko viol ngeen doon duul di dagal duul katu xaraam bi nga doon Ousmane Sonko loo wax soo ba jël soo ay duul la yow duulaloog nga yow yàlla bi mu wàccee ay fen danga ne yàlla jox ma grossesse bi may lii lu tafi ma jeex ma ko ravitaillé yow kuy duul rek yaa ko ravitaillé yow kuy duul rek yow yaa ko jox wàllam ndax yow duul katu xaraamata jaay nga yow nga foog ne yow mi nga jël sa xel mii ak sa bët yi rek sa xel mi ak sa bët yi rek teg ko ca pale bee ca peinture bu weex bee fi nga xamante ne drapeau bu ndaw bàyyi nekk ci suuf bu mag ba di fëlate yow nga xalaat ne yow di nga fa dugg même pas en rêve booyee boo nga noppal sa bopp dulkat duñ ko jox sunub réew te deekatu ay xale duñ ko jox sunub réew caga xaraamata njaay duñ ko jox sunub réew góor jigéen bu ñuy góor yi tëdd duñ ko jox sunub réew yow caga xaraamata njaay bi yow koo àndal yow ku ànd ak yow ku nekk ak yow ku la bëgg doomu préstory rek la bëgg doomu téléchargement yi rek la bëgg doom yi tekki wuñu dara ñu am doomu pouponnière rek ñoo la bëgg waaye Ousmane Sonko baa xam nga ne la woon na baa xam nga ne Dakar du saf ñaari yoon Ousmane baa xam nga ne benn ba ca lay yem du ñaar Ousmane ñëwal ñu ngi lay xaar avec les pieds fermes nag avec les pieds fermes loo bax ñu ngeer ko loo baatar ñu coupé doonoo saram ndeyam tekki woo dara maa tey saaga pour yow mii nga mën ñoo téye ñun wala pour yow nga mën a état de président Macky Sall dangay duul nga yow Ousmane Sonko duul nga ba duul sa tubay sàll nga lam tor pour gën a ki ko mën a delloo sa fee naroon naa judd waaye dafa tey ci biiru ndeyam pour yow mii nga delloo sa sàll nga dangay duul yow bi nga wax sa gëmoo ko parce que yow duulaloon nga gëmoo lenn xamoo lenn yow li nga xam mooy sol bu oyof yow Ousmane bu jigéen bu góor takkoon tu od woon sa sangu ji nga jaawale kook jigéen yow problème de femme nga am problème de sexe nga am dul katu xaraamata njaay bi Antoine Philippe Diome nag ministre de l'intérieur il est temps nga jël ses responsabilités en main Ousmane Sonko moomu ñu dund ñu ginaaram nañu ñu bàyyiwu fi héritage sagam sax Mamadou Sonko ko jur nee nañ Mamadou Sonko ko jur doonte sax turam newu ci turu te diw Mamadou Sonko xam nga ne Mamadou Sonko ko jur waaye leen dinaa ko xamal la woon ni na kii dem leen ngeen dogale ko téegal ndeyam ci kaso bi moomu fi kenn ginaaru kenn nanuñu ba mu war a mën a jël sama la bordel fii ñaata opposant ñoo fi nekk ñaata homme politique ñoo fi nekk def sa musiba def say jëf def lu la neex dem war ji ay jigéen tëdd ak ñoom ba sa tur ni tàng ba nga yëg sa del bi ñu sonal au nom de quoi pour quelle raison ngeen toog di ko seetaan pour lan au nom de quoi lan la naan ay lance-pierre lu kenn xamul da ngeen wéeru ndëpp
neexul ba neexul ba Ousmane Sonko sa ndafte gi mu may door a leer sa ndafte gi mu ngi door a leer Ousmane Sonko rek l'ASPR a dese ñëwal ak say l'ASPR ñi dañoo jàng lañu doon xam lañu doon opte lañu doon on nous tue mais on ne déshonore pas dem ca bango bërëngu def na li neen jàng xam Ousmane Sonko nga ne ñooñu ngay l'ASPR confiance te ñu tégal sa ndey ay bal ba ngay xool benn place waaw réewoo sax yow réewande topp la dara réewande topp la gis nga fii koo leen jóg di ko l'ASPR ñu tégal seeni ndey ba ay bal ba ngeen xool benn place seen réewande gi dañu koy yemal seen bopp dooma raam yéen tekkiwu leen dara doonu leen dara amu leen dara xamul leen dara doonu leen tus bëggu ñoo amer bi yéen sunu réew mi da ngeen koo mën a sax-saxee mbaa di ci def dara Ousmane Sonko ñu nag yow fii gis nga sa golo yi la topp nii golo yu ras yi la topp nii nañu ñëw fekk ñu ci bedd dangaa réew wala dangaa xamante mbaa dangaa yëg sa bopp wala toog ci balance peser sa bopp ba sa poids nga war a am 2 poids plus moo tax nga fuy wala di balballu boo ñëwee ñu toj sa saram nday ba nga xool benn place yéen a réew te xamati yéen lan la yéen ku bëggul wax lu ñaaw sax dina ko wax ndax yéen ku ne dama topp diw ku ne fa ngeen jëm a soriwut xamati réew ñàkk xam seen bopp yéen nguur nii lañ koy amee mu naan dem de toog fi naan lañ dem déloger président Macky Sall sa baay sax mënu déloger président Macky Sall waxatuma kaa yow tuutoo pour déloger président Macky Sall yow sa ndey ku ma jëmboo ba muy liggéey xaddi ngoom daa tëdd bidanti ndey yi duñu benn te doole yi yemuñu réewande xamadi moo la jàpp di nga fi fekk ñu la gën a réew gën laa xamadi lu day ñaaw gat sa ngeen woote gat sa googu lañ leen di woo ba mu saf sàpp ay wana ca dal ger day saf mondial na ko Barthélémy Dias waxee bu saful mondial ñu defa ko atomique bu ko safulee micréel la ñuy woo def ko ci di ko tuyee na ca dal yéen réewu leen dara yi réewande topp leen gis nga réewande ñëpp ko def daa am rek foo xam ne boo fa yeggee dangay jël sa réewande jël ko daxañ ko ba moo ko tekk fee waaye bu fekkee réew dañoo réew ba xutte ko kuy réew rek boo ñu gisee jàppal dañoo réew ba xutte ko waaye réewande gi ngeen di woote ñoo leen gën a réew aller retour daa am lu ñu doon seet waaye comme te yéen xamul leen yéen lii nu mu bu sa yem yéen xamul leen adada yéen xamul leen tiimi yéen xamul leen arrêt yéen xamul leen wutawat ñu fekk si leen si di ngeen ne bu nekkee ñaaw làmmiñ gënu leen ñoo ñaaw làmmiñ ñoo leen gën a ñaaw làmmiñ aller retour te ñu ba bu ñu waxee rek nopp dal dañoo waatoon ci yàlla duñu saagaat dootuñu saagaat waaye comme te yéen lii ngeen xam seen langage bi ci lañ leen di topp réew leen sax daray réewande topp leen balaa moo gën a neex yéen na ngeen génn ne yéen da ngeen di ñëw pour déloger président Macky Sall Ousmane Sonko dangaa am fit te sañ te ñame balaa maa xam ne yow Sonko bi ngay woote rek Sonko googu nga sant Ousmane Sonko jàllar fi nga xamante ne mooy Gambie traversé fi nga xamante ne mooy Gambie Sénégal ñëw karan du dangaa ñeme du dangaa sañ nee nga yoonu suuf nga yow Ousmane Sonko ba di jaar lépp Sénégal de fata war nga ca buntu karan ba Ousmane Sonko boo amee fit mbaa nga ñeme Ousmane Sonko traversé Gambie ñoo taxaw karang ñu doon vidéo nañu vidéo Ousmane Sonko ba xamal ci kase bi ngay dee gis nga slogan boobu nga génnewul ku dee sa yaay juraat mu ngi door a am sens ku dee sa yaay juraat yàlla ba mu tombé rek mu ménopause mbaa mu dee xanaa bu boobaa mu day dem nag adopté ji ku dee sa yaay juraat slogan baa ngi door a safe mu ngi door a am sens balaa maa xam na ne yow li ngay woote dëgg la ci yow dul kat nga dëgg gëmoo dara la ngay wax gëmoo ci lenn dara nga ci gëmul doomu téléchargement ak doomu Play Store da ngay rey ñi nga xam ne seen ndey ñoom dañoo rate ñoom la seen expert mu bàyyi tekkiwul dara ñooñu la topp ñooñu rek laa yërëm mais yow xam nga ne li ngay wax ni yëpp gëmoo ci lenn balaa moo gën a neex rek Ousmane Sonko traversé Gambie ñëw karang
du jàmbaar la yow abal tuuti fitu góor rek fitu jigéen sax na ci yow ndax kenn mosul gis Ousmane Sonko foo defee 2 jours fi nga xam ne mooy Ziguinchor wax duma kaari def fa 17 jours c'est la première fois c'est l'histoire du Sénégal au moins sax di nga fa jëriñ dara Ousmane Sonko waxu Adji Raby Sarr waxuma ko dama koo teg ne dama ne la demal abba ji koy góor yàlla tuuti abba ji koy góor yàlla rek Ousmane Sonko nga traversé gàmmi ñëw karang ba ñu la dul ñaf ci kaso bi lu njaay ñu rax sa musuku naan ko yow réewoo Ousmane Sonko dangay doflu waaye dofoo Ousmane Sonko sa manipulation ak say jëf lépp la nit ñi xam ba toog ci Ousmane Sonko du dangay ñeme dangay sañ Ousmane Sonko fexeel ba jéggi rek fi nga xam ne mooy Gambie nga ñëw karang traverser Gambie rek yow xam nga Gambie bokk ci Sénégal Ousmane Sonko traverser Gambie ñëw karang fa la doom di neexee ndeyam Alif Séni Gaye nag yow dooma ram bu mel ni yow mosuma koo gis fenn yow moom doomu kuttu baasang doom bu tekkiwul dara nga yow Alif Séni Gaye yow say duul yi ngay duul lan la procureur lu ko teree woo ji Alif Séni Gaye nii te ñaf ko ci kaso bi yow nga duul say duul si kanam àdduna yëpp nga wax delluwaat man j'espère que communiqué bi du yow Alif Séni Gaye bu ma tax a dem Gibraltar la Alif Séni Gaye bu ma taxaw Alif Séni Gaye docteur Alif Séni Gaye bu ma yëngalaa dañoo xam daa bari ndëg taxañ ko toog ci docteur Alif Séni Gaye bu ma taxa dugg Gibraltar laa la wax bu ma taxawa ci passeport français bi kala ko jox ak num la ko joxee ak foo tolloog moom léegi Alif Séni Gaye bu ñu yëngalaa Alif Séni Gaye boobu ba tey dañoo jël verbe silence rek conjugué ko au présent ne tekk ak moom Alif Séni Gaye bu ñu yëngalaa mu ngi tax ñu dugg loo xamante ne ëllëg ci biir rëccu dina ci am Alif Séni Gaye ñi war a wax yow waroo wax Alif Séni Gaye bu ñu nee wax looy wax Alif Séni Gaye yaa duul say duul Alif Séni Gaye li ñu xam dafa bari Alif Séni Gaye bu ñu tax a dugg Gibraltar laa la wax Alif Séni Gaye bu tax ñu wax waxu passeport français bi Alif Séni Gaye bu ñu yëngalaa yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet xamal sa bopp ñun faalawuñu ay kañot faalawuñu ay saaga faalawuñu ay wax yu ñaaw ñun gaynde lañu ñun lu ñuy dépassé ñu ngi déstabiliser wala lu ñu lii ñun tool doxuñu ci yooyu ñun dara mënuñoo yëngal ñun dara mënuñoo tax ñu dellu ginnaaw ñun dara warul tax ñu ñuy tiit wala ñuy yox yoxi ñun saabu lañ benn yoon la ñuy tooy Alif Séni Gaye je te mets en garde bu fekkee kay yow yaa bind lettre bi et je ne le pense pas xalaatuma ko ndax numéro téléphone bi woote naa ci jigéen a ma jël Alif Séni Gaye séeréer moo la laan tiimi français na la arrête li anglais moo la stop pour la wi maa yónni olof na la doy na Alif Séni Gaye bu fekkee yow la bu ma génnaatee du baax de su ma génnaatee du baax de Gibraltar dinaa toxal andi ko fii ci mag ma mamel Alif Séni Gaye bu fekkee yow la passeport français bi dañ ci wax de te yow xam nga ne arrangé wu la xam nga ne baaxul ci yow Alif Séni Gaye bu ñu yëngalaa bu ñu yëngal bu fekkee ne yow la amaguma lu ma leer nag ndax yow yaa wax wala waxoo bu ma yëngal laa wax maa ngi leen di nuyu nag di leen ziar sama live du yàgg du yàq la ma war a wax naa ko un bon entendeur salut jaay ngeen jëf